أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki bàyyi xel seen chaîne bii di yaatal xeltu yin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat ci jotaayu sottante xalaat nag dañuy def benn seetlu rek ci wàllu àdduna bi ak ni muy doxee ak wax dëgg yàlla yàqu te gi am ci wàllu koom-koom bi jëm ci wàllu mbay ak càmm ak napp ak yu mel noonu xam ngeen ne yàlla daf ne wa ma aswabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum waxaat ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaas yàqute mi ngi am ci jéeri ji mi ngi am ci géej gi te lépp nag loxo doomu aadama génnu ci xam ngeen ne wax dëgg yàlla moo ñu bind indi ñu ci kaw suuf binde ñu ci suuf waaye di ñu dundal ci suuf ñaar yu am solo la ci suuf lañu binde waaye ci suuf lañuy dundale huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha li ñuy dundal yépp ci wàllu mbay ci wàllu càmm ba ci sax mine bi ñuy jariñoo xam naa exploitation minière pas nag exploitation abusive maanaam buñ ko jëfandikoo sax-saaxee waaye bu ñuy jëfandikoo rek nañuy jëfandikoo lu tolloog suñu soxla dañu bàyyi xel future génération bi mu mel ne nag yàqute googu lu jara waxtaane la ndax kat ñun ñi ngi bàyyi xel lenn ci kaw suuf ñi ngi bàyyi xel dëkkukaay yi ba fàtte dunduwaay yi waaw dëkkukaay yi moom lañuy bàyyi xel ba fàtte dunduwaay yi xool leen ñaata yoon ngay gis ñuy dëjjate ay garab ci ay dëkk di buddi ay garab ngir lan ngir taxawal ay usine di buddi ay garab ngir lan ngir taxawal ay société d'exploitation minière ngir lan ngir taxawal ay dëkkuwaay waaye tool yi moom duñ ko yokk mukk kon ñi ngi ci dëkkuwaay yi ba fàtte dunduwaay yi te xool leen garab ni mu amee solo ci jamono yàlla bu ne wa arsalna riyaaha lawaaqiha fa anzalna min as-samaa'i maa'an fa asqaynakumuhu wa ma antum lahu bi xaaziniin lu jara bàyyi xel a ngoog ndax loolu bu ngeen di jàng ci wàllu géographie wàllu cycle d'eau yeeg wàllu évaporation yeeg yooyu garab day am rôle bu important bu muy jouer ci wàllu quantité pluviométrique bi gox bii di recevoir wala gox bee ku la ëpp ay garab rek ku la gën a mën a sàmm nature bi gën laa sàmm jëmbat garab rek kooku moo lay ëpple ay tool mbokk yi xoolal mag ña nañu daan sonne ci tool yi am na benn dëkk may waxtaan ak mbokk yu baax dañ ne ma suñ tool yi day suñ maam yi ak suñ maamaat yi ñoo doon sonn di futteeku yor seeni xepp seeni sémmiñ seeni illeer di gor di bay di setal ba tool yi am waaye ñun nag tey kenn ku ne yàkkamti nga dama yàlla baal ay étranger ñëw nga jaay ko sa suuf mu jël ko di ci bay di jël koom-koom ma di jaay réewam te na ma yàlla baal gox bi nga xam ne sax ñoo moomoon suuf sa bu fekkee dañoo jël suuf sa def ca ay tool wala xëy na ñu cay exploiter ay mine ay carrière wala ay phosphate wala beneen mine bu mu mën a doon waa gox booba ñeen cay jël ñuy liggéey ca société booba ñu néew lañuy doon nga xam ne dinañ boole ñàkk seeni suuf ñàkk itam seeni liggéeyukaay loola itam doon loo xam ne lu doy waar la te mbokk yi man dey bu ma déggee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne i'mal li dunyaaka ka annaka ta'iishu abada wa'mal li aaxiratika ka annaka tamuutu gada moom dey na nga liggéeyal sa àdduna sonn ci ba ku la gis sax na ngay sonne di ci sóoraale génération bi bëgg a ñëw
day jàpp ne sax yow dañ laa dig ne da ngay dund ba faaw fekk wallahi la ngay liggéey la muy rëy rëy la nga sóoraale ci sët ya ak sëtaat ya moo ëpp la nga sóoraale sa bopp lu jara bàyyi xel la waaye na ngay jëfandikoo na nga jaamu yàlla waajal sa àllaaxira ba ku la gis na ngay farloo ci jaamu yàlla day jàpp ne dañ laa annoncé ne suba rek nga génn àdduna suba rek nga wuy ji suñ borom subhanahu wa taala ndax àdduna moom lu gàtt la wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati wal ard uiddat li ba aaya ya jeex uiddat lilladina amanu billahi wa rasulihi tabaarakallahu kon àdduna bànneex buy wore la àdduna lu gàtt la mbokk yi xoolal ñi ñu doon dundal ndool ñu faatu nañu xool maam ya am na ci ñi ci bëri faatu nañ maamaat ya ñi ci bëri faatu nañ baay ya gisatuñ leen yaay ya ñu ci bëri gisatuñ leen kon ñun ñii dañuy dundandi rek waaye lu mu yàgg-yàgg dañuy faatu wuy ji suñ borom lu jara sóoraale la xool leen mbokk yi la shaacir ba waxoon fal mawtu aqrabu wa adha wa amar wa baghtatan yati wa ma anhu mafar dee day lépp luy jege doomu aadama dee moo ko gën a jege añ bi ngay séentu boo ndékkee ba noppi dee moo la ko gën a jege boo añee reer bi ngay séentu dee moo la ko gën a jege xam nga Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul laajoon na ay taalibeem ci wàllu faatu ne ndax yéen a ngi waajal faatu ndax yéen a ngi waajal dee ñu ne ko waaw Mbàkke mu ne ana nu ngeen koy waajale ñu ne ko ñun de niñ koy waajale mooy dañuy jàpp ne bés bu ñuy jant fenkee buy sox duñu fi fekk bés bu jant bi sowee buy fenkaat duñu fi fekk Sëriñ Tuubaa ne moo dey bu ngeen di waajale dee noonu kon dee dina leen bett bu ngeen di waajale faatu noonu dey kon yéen dese ngeen a mën a waajal faatu ñu ne ko Mbàkke nan mooy anam bi gën biñ mën a waajale faatu mu ne anam bi gën mooy jàppal ne noyyi bu génn baneen du duggaat noyyi bu dugg baneen du génnaat mu ne noonu bu ngeen koy waajale dee du leen bett kon war nañ koy waajal ci ni ñuy exploiter richesse yi nga xam ne moo nekk ci àdduna bi mbokk yi man dey campagne de reboisement moo ma gënal maanaam di woo ay nit ñuy dajale ay mbooloo xoolal nawetaan yi gox yeeg goxaan yi région yeeg commune yeeg xam nga yépp foo dem ña ngay organiser ay ASC association sportive et culturelle association sportive et culturelle yoo xam ne na ma yàlla baal culture ba sax danga koy dégg te la ëpp ca sport ba violence da cay bëri daje koñ bi ak koñ bi rawatina match yi nga xam ne ay derby la ay jeunes yoo xam ne ñu ngi ci seen diggu doole daje ci stade daanaka match yu ci bëri ci violence lay mujjee dajale woon leen wutal leen ay tool yu yaatu gas ci ay forage ñuy bay wutal leen ay jur ñuy sàmm wutal leen ay ferme ñuy sàmm di yar ak jur di dugg ci wàllu aviculture di yar ay volaille dëgg-dëgg loola moo ëppoon solo sax nawetaan yoo xam ne ci violence rek lay mujje dajale woon jeunes yi ñuy yëngu ci wàllu reboisement fépp fu tumuranke ay garab ñu jëmbataat fa ay garab loola day naataange ñëwaat taw yu njëkk yañ xamoon ñëwaat xoolal léegi jur goo xam ne sax dana am soow bu neex yombatul jur goo xam ne dana indi soow bu neex ndax lan ndoxu teen yañ xamoon sax amatul ndox bu neex bu jur di naan ñu ko koy wëgge amatul gàncax gu doy itam amatul loolu yépp nekk yàq goo xam ne li ma la wax rek li ko indi mooy ñi ngi ci dëkkukaay yi ba fàtte dunduwaay yi di tabax rek R+1 +2 +3 +4 plus lu kenn xamul bay sacrifier yeneeni génération ku amoon ni tool yaa ngi yàkkamti ku naan la ñaata la nga jaay ko boo ko jaayu sax nguur ñëw jaay ko ci sa place nga perte loolu yépp doon loo xam ne lu jara bàyyi xel la doon loo xam ne ak yàqute lay jur ci société bi
baneen bi oto yi ñu ngi gën di bëri usines yi di gën di bëri train yi di gën di bëri avion yi di gën di bëri moyen de transport yi di gën di bëri ak usines yi di indi ay vapeur yoo xam ne la muy yàq ci nature bi la muy yàq ci environnement bi ëpp na doole problème mu gaz à effet de serre yi tabaarakallahu bu ngeen di xool ci COP yi ñuy faral di organiser COP 21 booba wax yu metti amoon na ci diggante pays yi nga xam ne ñoom la ñu tuddee G8 nga xam ne kenn ku nekk mi ngi ñaan sa moroom na bàyyi li muy dégager ci ay vapeur nañu wàññi seen usines yu bari yi nga xam ne day indi gaz à effet de serre yàq monde bi ci lu bëree bëri indi li ñoo tuddee pollution indi li ñoo tuddee réchauffement climatique gis ngeen tàngaay yi ni muy gën a yokkoo léegi da ngay gis tàngaay yoo xam ne maam ya ak maamaat yi sax xamuñu ko woon nga xam ne les pays les plus industrialisés ñu koy tuddee pays G8 doon nañ ci waxtaan ba kenn ku ne sax di ñaan sa moroom mu bàyyi mu wàññi li muy taxawal ci ay usine mais kenn nanguwuta may sa moroom lam lay ñaan nekk monde boo xam ne boo xoolee da ngay tiit trop moo tax nag loo gis société bi dañuy gën a individualiste ndax société boo xam ne mbay amatul càmm amatul bu dee ci wàllu napp gi yaa ngi gis tey ay bateau usine ñi ngi ñëw di saax-saaxee suñu géej gi ak yu mel noonu sakkana la duñ ko bàyyi sax mu noppalu loolu itam doon loo xam ne lu indi jaaxle lay doon sàmmkat bi mi ngi wër sax du am fu mu sàmme huwa alladi axraja al mar'a fa ja'alahu ghutha'an ahwa sàmmwaay yooyu sax saax-saaxee nañ ko moo tax faaw nag pour réew jag mu am zone yu ñu réservé pour agriculture zone yu ñu réservé pour élevage ñu ne lii lu waaye mën a tabax bul laal zone tel lu waaye mën a tabax bul laal zone tel ndax bay lañ ko jagleel wala sàmm lañ ko jagleel géej gi itam léeg-léeg nañ koy bàyyi muy noppalu kooku ñi ci wax bari na lool loola pour lan pour bàyyi xel ne ñun lu muy yàgg-yàgg dañuy faatu te la ñuy tëdd ca bàmmeel dana yàgg lool ñu bàyyi xel future génération bi àdduna du ay siècle am na ñun ñu soog di ñëw te incha allah ñaan nañ yàlla jóge fi ay siècle amaat yeneen génération ñëw mais maam yi bàyyil nañu fi ay tool bàyyil nañu fi naataange mais ñun liñ ñu fi bàyyil suñu sët moo tax loo gis société bu individualiste léegi da ngay gis ñu bokk ndey ak baay sax di siisante ñu bokk ndey ak baay kenn ku ne yow looy lijjanti naa am kër gu baax naa am dépense bu doy naa am ay bien wu matériel ci àdduna mais ki nga xam ne sax sama frère la wala sama sœur sax doo ko jéem a lijjanti lan moo ko waral mooy soxla yi dafa bëri te am yombatut bu njëkk koo masaana dugg ci tool boo masaana dugg borom tool ba day yàkkamti bu dee màngo la boo naree witt sax moo lay wittal lu bëri ne la yóbbul bu dee gerte la noonu la bu dee dugub la bu dee ñàmbi la moo lay gasal lu bëri ne la yóbbul léegi koo dugg toolam mu dàq la ndax lan tool yi bëree tut bu njëkk dañ daan yàkkamti am gan boo amee gan danga ko tibbal bool ki nga jàkkaar lool tibbal ko bool ki nga taqalool tibbal ko bool yi daje bari lool ngir teral gan gi nga yàkkamti mu am fa weer buy ñibbi sax da ngay jooy léegi nag ku am gan tey la ngay ñaan mooy yàlla bu mu fanaan ndax lan amoo néeg yu doy amoo dëkkukaay yu doy amoo dund yu doy loolu yépp nag nañ ci gën a bàyyiwaat xel yàlla moom liy dundal nit ci kaw suuf def na ko fi ba mu doy sëkk wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha waaye nañu gën a organiser waat te xool nu ñuy immortaliser suñu bopp àdduna yàggul de waaw àdduna yàggul lu muy yàgg yaram bii ñuy dundal dañuy faatu bàyyi ko fi moo tax nag di denc ci ay compte banque ak yu kenn xamul di tabax ay R plus nangam ak yooyu yépp baax na de waaye sax nga investir lu nga xam ne da ngay bàyyi xel ne lii kat dinaa ko investir bàyyil ko fi samay sët ak samay sëtaat future génération bi mën ko jariñoo su boobaa soo faatoo da nga fi bàyyi koom-koom bu rëy
li yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ida maata bnu aadama inqataa amaluhu illa min thalath sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafau bihi aw waladin salihin yad'u lah. doomu aadama li koy éterniser li koy immortaliser mooy ñett: sadaqa jaariya, benn société boo xam ne bàyyi nga ko fi ñu koy jariñoo, wala œuvre sociale boo xam ne nga ko fi bàyyi ñu koy jariñoo, gas forage, gas teen, tabax ay établissement sanitaire, tabax ay jàkka, tabax juma, tabax ay daara, créer ay société yoo xam ne day créer emploi, day xeex chômage bi, ay entreprise, ay usine, nit ñi di ci liggéey, nga faatu bàyyi ko fi, loola dalay immortaliser ak œuvre sociale yoo def. muy benn. ñaareel bi mooy xam-xam boo jàngoon jàngal ko ñeneen, ñooña di ko jàngalaat ñeneen, moo tax boo jàngee del jàngale, ñu koy véhiculer génération par génération di ko jariñu, kooku boo faatoo dalay immortaliser. ak lan? doom joo am nga yar ko ci mbaax ba nga jógee fi mu continuer mbaax googu, amaat yeneen doom yaraat leen ci mbaax, ñuy yarante. héritage boobu, héritage éducatif, héritage moral boobu di fi des, loola itam day immortaliser doomu aadama bi. mbokk yi, kon àdduna saxul lu muy yàgg-yàgg ci bàmmeel la ñuy mujjee, lu muy yàgg-yàgg amoon na fi. liñ naan diggante naar beeg néew bi nay xaju ci. naar bi mooy kiy soog a judd te amagul tur, néew bi mooy ki faatu. xam nga kiy soog a judd amagul tur ndax tuddaguñ ko, ndax bu demee ba ca juróom-ñaareelu bés ba wala juróom-ñetteel ba lañ koy tudd. waaye ki faatu itam bu amoon tur dañuy fàtte tur ba ne néew bi. kon diggante naar bi ak néew bi nay bi xaju ci. diggante dooñ ak doggal yi diggante dooñ ak doggal yi itam wax dëgg yàlla ñàkk diine xaju ci. kon mbokk yi nañ gën a bàyyi xel loolu. faatu day ñëw, dee day ñëw, te dee rek mooy dëgg. àdduna du dara, dee rek mooy dëgg. ku ca dem rek taxaw ci dëgg, wan ginnaaw ay caaxaan. waaw te tëddaay ba yàgg na de. kon nag nañu sàmmaat àdduna bi, bàyyi fi koom-koom, waaye nañu fexe nag ba lu ñu tabax tëppax. la waaja ne woon tëppax moo gën tabax. kon nañu fexe ba dëgg la, àdduna faaw nit ki di soxla lekk ak naan ak dëkkukaay. faaw itam nit ki di liggéey. waxuñu leen bu leen liggéey, nañu liggéey, mais nañu sóoraale yeneen génération yi. waaye nekk individualiste rek di xool intérêt personnel immédiat, kooku baaxul. mais nañu xool intérêt wu ñeneen ñi, intérêt général, lu am solo la. waaye nag nañu bàyyi xel ne tëddaayu yowmal xiyaam ba, tëddaayu bàmmeel ba ak taxawaayu yowmal xiyaam ba lu yàgg la. te li ngay jëf di ko fi bàyyi rek moo ñuy jariñ. yàlla na yàlla may ñu xam sens dund, di ko jariñoo ak di ci jëf loo xam ne dana jariñ ñu bëree bu ñu fi jógee, ci wàllu alal, ci wàllu xel, ci wàllu xam-xam, te bañ a nekk individualiste. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.